maa jigéen maa jigéen Diop nga xam ne moom tubaarkalla macha allah moom ci xibaaru làmb ji su ko defee indi nag li nga xam ne mooy xibaaru làmb ji maa jigéen Diop def naa mën ne maa jigéen maa jigéen salaamaaleykum. maaleykum salaam Ousmane maa ngi nuyu téléspectateur u RGV yëpp di leen ziar di ziar suñu mbër mi nga xamante ne nii dañuy def lu dul rek di ko féliciter si combat bi mu amoon ak ki di Pape Ndoye Ousmane. waaw léegi nag xibaaru làmb ci jëleen jëm Reug Reug combat am ak Abi Sofia. waaw dañ koy dooree ak ki nga xamante ne nii moo di Reug Reug moom mi nga xamante ne ni rek samedi bi ñu weesu rek demoon na fee nga xamante ne ni moo di musée des civilisations noires bu Dakar doon fa jàkkaarloo ak kii di franco-marocain bii di Sofiane Boukissou moom nag seen combat boobu kii di Reug Reug dafa mujjee am ndam ci kii nga xamante ne ni moo di franco-marocain bi moom nag daanaka rek ba mu ko daanee dafa am contentement bu baax a baax ci boobu lépp combat ñu dippee MMA. waaye nag yeneen i source gis nañu ci li nga xamante ne ni moo di ki nga xamante ne ni moo di Omez Diaz moom nag daana rek àdduna ci boobule combat di sàkku rek ci mbër yi nga xamante ne ni ñoo di def ay combat yu am solo ngir rek ñu intéressé wu ci boobule activité sportive di MMA dañuy wéyal ba tey ak Reug Reug ginnaaw bi mu bëree ki nga xamante ne ni moo di Sofiane mi ngi sàkku rek di wax ne bëgg na jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moo di B52 bu Mbour moom nag loolu rek la wax ci li nga xamante ne ni moo di ci boobu lépp combat Lac de Guiers 2 demoon na ci stade ba ngir rek daal di accompagner ki nga xamante ne ni moo di Reug apporter ko soutien am waaye nag daanaka rek profité wu na ci boobu lépp occasion ngir rek sàkku ci ñi nga xamante ne ni ñoo di promoteurs yi ñu daal di jublu ci yi nga xamante ne ni ñoo di combat des VIP Ousmane. loolu la ñu indi loolu nag ci nga xamante ne ni moo di journal Le Corps bi moom la ñu indil. waaw combat Jackson Junior ak Pape Ndoye. waaw combat Jackson Junior ak Pape Ndoye daanaka rek waa ñi nga xamante ne ni ñoo di waa Fass ak njàkkare lañ ci am ndaxte daanaka rek ki ñu jàkkaaroon mooy favori. ak bi nga xamante ne ni moo di Pape Ndoye moom nag daanaka rek Jackson Junior daf leen indi ak mbégteel ndaxte daf ko dóor rek mu daal di daanu loolu rek ci boobu lépp combat tamit gis nañu ñàkk a teew bi nga xamante ne ni directeur u écurie Fass muy Tafa Gueye ñàkk na fa teew ñu bëri taxaw ci di ci laaj taxaw ci ab seetlu kii di Abbas Ndoye moom tamit mu nekk président bu écurie Fass moom nag daanaka teewoon na fa rek ngir daal di jàppale ki nga xamante ne nii moo di Pape Ndoye waaye ak tiitaange ak njàkkare la fa jëlee. loolu am na solo waaye Pakala nag de moom dafa bañ avance Tyson 2 de. waaw Pakala gis nañ ne que moom nag amoon na am entretien bu mu amaloon fële ca suñu lamb mi ngi wax ne rek daanaka rek moom yàgg na loolu mu ngi addu ci mbër yi ngir rek ñu daal di nangu avance am waaye nag kii di Cheikh Ndoye nekk manageru Tyson 2 moom nag ma ngay contredire lii nga xamante ne nii Pakala wax na ko nee na rek kii di Pakala moom dafa bañ rek lu toll ci ay weer a ngi ni ñu koy wax mu jël avance kii nga xamante ne nii moo di Tyson 2 waaye dafa lànk ba tëdd ci ñag bi waaye nag kii di Cheikh Ndoye moom nag nee na kii di Tyson 2 pare na rek ngir dem ba fële nga xamante ne nii moo di ca Mbuur ci fiefu kii di kii di Pakala ngir rek daal di bëre ak moom loolu la suñu lamb wax ci journal yi. combat Modou Lo Ama Baldé.
waaw maintenant c'est officiel ndaxte kii di promoteur bi di Luc Nicolaï moom nag daan na koy officialiser ngir rek boobu lépp combat ñu daal di koy amal daanaka rek ñaari mbër yëpp seeni manager rakku magu Ama Baldé bi di Jules Baldé ak manageru ki nga xamante ne nii rek moo di Modou Lo ñoom nag daanaka rek signé nañu boobu lépp cachet ñi ngi wax ne Modou Lo jot na ci lu toll ci 150 millions de francs CFA kii di Ama Baldé nekk doomu Falaye Baldé jox nañ ko ci lu toll ci 90 millions de francs CFA boobu dañuy xuus ba tey l'observateur bind na ci di wax ne Luc Nicolaï def na tout ba boobu le combat bari woon coow loolu ngir ñu daal di koy amal dañuy wax ba tey ci combat Modou Lo ak Ama Baldé ndaxte ay ñoo xamante ne ni seen xam-xam màcc na ci wàllum combat yi ña nga cay addu di wax ki di Max Mbergane nee na nag boobu le combat choc royal lay doon ndaxte yàgg nañ ko xaar amateur yeeg ñi nga xamante ne nii ñoo di supporteru ñaari mbër yi àddu nañ ko ñoom nag ci laas la ko daal di xamle kii tamit la nga xamante ne nii moo di Omes Diagne moom tamit àddu na ci nee na boobu le jour sénégalais yu bëri ñi ngi koy xaarandi ci boobu lépp combat promoteur bi di Luc Nicolaï tëgg. dañuy génn nag bu yoon Sénégal génn dem nag sunu cousin yi sunu xarit yi muy Gambie Banjul. jam sa production jamaïcain tëggoon fa lamb ju rëy bu diggante Baye Mandione ak Xuyantaan. waaw Baye Mandione ak Xuyantaan bu Gambie gis nañ ne que nag boobu lépp combat Leewtoo amu ci ndax ki ñi nga xamante ne ni ñoo di corps médical bi dañu àddu woon rek ngir ki nga xamante ne ni moo di Baye Mandione mu dagg ay weewam waaye nag Baye Mandione moom it dafa lànk boobu lépp ndogal ne du ko dagg toob ci boobule yoon la daal di arbitre bi jëlee ndogal ngir daal di jox victoire bi ki di Xuyantaan bu Gambia. waaye nag Balla Gaye numéro 2 nekkoon fi roi des arènes am na lu mu wax de. waaw wax na ne neen nag ku ñëw rek ma daal di lay defal bagage loolu la wax ci journal yi moom nag daanaka rek ma nga cay adduwaale di wax combat VIP la bëgg ndaxte gis nañ ne que mi ngi dellu ginnaaw bu baax a baax ndax promoteurs yi rek addootuñ ci noonu la ñuy xuusee ci ki nga xamante ne ni moo di Mamadou Dieye Sène bu Dieye production moom nag àdduna ci benn entretien bu mu amal loon fële ca suñu lamb ngir wax ne rek pare na rek bu amee ndigal ngir daal di tëgg boobu lépp combat pour Balla Gaye nee na nag dana dem ci ki nga xamante ne ni moo di promoteur bi di Abdoul Aziz Ndiaye ngir sëkk ak moom waxtaan ngir boobu lépp combat ñu daal di koy amal àdduna tamit wax ci li nga xamante ne ni moo di ñàkk combat VIP yi nga xamante ne ni ñi ngi koy gis nee nañ nag kii di Luc Nicolaï ak Aziz Ndiaye Gaston Mbengue moom nag nee na gis na ni raar nañ torop ci yooyu les combats. waaye xam nga ne nag ginnaaw yéene kaay yi nag dafa am fi ñuy jublu ndax xam nga ne dañuy jeexal ci jalgati làmb. waaw jalgati làmb lañ koy terminer ndax gis nañ ne que jalgati làmb moom ab black la boo xamante ne ni dañ koy def ci journal yi mu jàkkaarloo bi nag nekk ci diggante Modou Lo ak kii di Ama Baldé nag sàkku na ci magam ngir mu daan ne ko rek Jules Baldé dama lay ñaan rek nga jël avance bi teg ko bu baax ba ñu dem Pikine bul wax dara Modou Lo daal di koy feelu fee daal di wax ki nga xamante ne ni moo di manager am mu ni ko gis nga waa Ama Baldé ak frère am ñoom nag dañoo jël seenu avance daal di koy dugal si mbuusu juróomi weex yi loolu la jalgati xibaar indi loon ñu waaye Ousmane balaa may terminer nekk damay addu ci ki nga xamante ne ni moo di Abass Ndoye moom nag wax na ci diggante Tafa Gueye ak ki nga xamante ne ni moo di équilibre bu Fass ndax nee na Tafa Gueye bu dul moom écrit Fass du dem waaye nag àdduna ci implication bi nga xamante ne ni Tafa Gueye defoon na ko ci diggante combat Modou Lo ak Balla Gaye bi fi amoon sàkku na nag ngir rek ñu faj kii di seen nattango boobu ngir mu daal di amal bëreem waaye nag loolu rek la ñu gis ci journal yi Ousmane. am na solo loolu maa jigéen. kontaan na ñu ngi lay jaajëfal de. waaw man tamit am naa contentement bu baax partagé ak yéen plateau bi ndax daanaka rek yem na ba noppi waaye nag dañuy jox téléspectateur u RDV yi dig daje beneen mercredi incha allah ak ci yeneen i xibaaru làmb. mais nag da ngay resté ndax Jackson bi xool nga Jackson de. waaw xool naa ko waaye moom bi muy dóor waa ji. li ko kii di wax léegi rek moom nag dafa xaw a tooy waaye nag gis nañ ne que def na lu am solo ci combat wam ak ki nga xamante ne nii moo di Pape Ndoye Jackson
keroog ba nga jàkkaarloowee ak ki nga xamante ni nii moo di Papa Ndoye ban yëg-yëg nga am si combat boobu noonu bi nga ko daanee. waaw loolu dañuy sant yàlla rek sant yàlla bu baax parce que ñun sant rek mën a war. parce que tamit Papa Ndoye champion la mais am na ñu ko gën doon champion. waaw dañuy kontaan bu wér sax di ñaan yàlla na victoire yi yokku. waaw daan champion mag yi. waaw diñ koy félicité rek. du félicité mais fi mu nekk nii am naa yaakaar ne moom mi Jackson bi fi mu toll nii dafa teel a bëre ci ouverture saison bi. te war naa ñaan yàlla am ñetti combat ba ñeenti combat. waaw du ñàkk na. waaw yaa ngi fi. waaw sans moom loolu lañ bëgg bu doon suñu sago ñu amaat yeneen 3 sax ci kanam. waaw jaayante ko parce que tamit ñun làmb mooy suñu lépp jamono toll nii. dama bàyyi lépp waaw suñu yaay yaakaar ñu si suñuy rak suñuy lépp pare nekk suñu famille kon xam rek bëre rek moo ñu war. bu doon suba ñu joxaat avance ñu jël. pare nañ pour lépp pare nañ pour bëre. waaye Ousmane sàkku nañ tamit mu wax mbër yi kum ci gënal rek ñu daal di ko koy jox ndaxte combat moom fit la rek sinon soo amul fit it doo dem. waaw moom mu nekkoon promoteur sax wax ko mais moom promoteur. waaw man damaa tëgg combat de. man damaa tëgg combat léegi wax ma rek ki nga bëgg. ma daal di sàkku ci moom rek ñu tëgg boobu rek am nga boo ko weeroon dina la wax quoi. mooy sa manager. non laxat mooy sama manager. am na laxat Ndiaye. waaw mais amuñu Ndiaye mooy décidé combat yi quoi. amuñu Ndiaye bu wax ñoom baabal bu ñu waxtaanee bu déggoo rek. après ñooy loolu ñu déggoo man moom la laa am. yëkkati ñu takkal ma yëkkati ci teykil ma. waaw biir géew moom maa ko res. mais leneen moom ñu ñoo ko res quoi. Père Ousmane xam naa Amadou ñoom ñaar yàgg naan. mais lan moo tax nga xool Jackson rek. roy ko tudde ko sa bopp ba dem na sax ba ni ngay ngémboo. na mu daan ngémboo sax moom ngay ngémboo wala du maa du bem ngémb bi la. waaw non waaw saa waay moom suñu mag la suñu lépp la te lu ne si Jackson nag moo nekkaat si man muy supporter yi muy ñu waroon ngemb muy lépp parce que Amadou Jackson moo tax ñu xamante ak ñoom Baba ñoom Abdou Koli ñoom Sadou xam nga gars yëpp waa buun yëpp ru 15 yëpp dañoo gis ni mu doon ngemboo yow noonu ngay ngemboo est-ce que sax du même ngemb bi waaw loolu la xam nga yéen bëri da ngeen di xaw a nëbbatu non sax moom wax dëgg yàlla ma dama ko roy si lépp parce que tamit ñu mu doon àndal ñëpp ba yaa jël ngemb li jox la yow dugg si gaaw mi waaye. ah mais il faut qu'on parle de ça pour que sa supporter. waaw dañu war a xam. ndax yow dafa am cofeel koo xam ne dafa nekkoon sa diggante ak moom. muy ndaanaan tey boo xoolee Jackson. Mohamed Ndiaye indi nañ ko fii ci Arena Tour bi. waaw fi Arena Tour. bokkoon ci xale yi xam amoon nañ ci moom yaakaar te bi nga ñëwee yaakaar boobu ñu amoon ci moom gis nañ yaa ngi koy mottali ci jom ji. ci fugg bi ci ni ngay doxee ci ni ngay ngemboo. ci li ngay xeexee ci li ngay bëree. waaw moo tax nag il faut ñu gën a xam parce que am na ñoo xam ñu ngi lay seetaan. waaw te yéen a bokk seen waalo. ñoo bokk suñu waalo sama mag la dégg nga wax sama lépp la. waaw boobu yàlla defee mu nelaw. sa waay moo jël lépp man amul man kese si turandoo am na beneen turandoo waat Jackson 2. waaw maa ngi nuyu au passage di ko ñaanal moom combat yàlla may combat waaw. am nañ bébé tamit am nañ Jackson junior am nañ Jackson 5 am nañ Jackson 9 Jackson dina ma wëree. moom bari nay turandoo daal bari nay turandoo waaw léegi sa waay jël affaire yëpp. yenn garage mu jox ko Jackson 2 man mu jox ma yenn affaire yi. yow mu jox la ngemb. waaw yeneen teew ñu jox yeneen booy yi. mu jox la ngemb li yow. waaw mu jox ma ngemb li waaw. waaw kay man nag avant am na balaa ñuy tëj rek benn question bu ma ko bëggoon laaj ndax gis nañ ne kii di Papa Ndoye nekk na ci écurie bu mag. waaye nag jour bi nga xamee ne war nga dem ci stade bi amoo woon benn track boo xamante ne nii mu leer na ne yow ki ngay bëreel. ndaanaan la et que écurie bi mu bokk nekk na écurie bu mag amoo woon benn pression ci boobu lépp combat. non man moom wax dëgg yàlla amoon pression ci loolu. parce que tamit sama jour open presse bi boo dafa nekkoon. maa ngi koy wax naa leen maa ngi naan na Mbaye Gueye ñëw na Moustapha Gueye ñëw xam nga na Lac Rose ñëw na Gris 2 ñëw bu ñu boole yëpp seen xam-xam bu ñu ñëwee dugg si géew ma daan ko. parce que gëm-gëm bu la am affaire du ay écurie bu mag du ay mbëru mag dara man géewaay écurie bu mu nekk géewaay mbooloo daanaka moo gën a ndaw si géewaay. am na écurie waalo am na école yu bari yëpp dem ba fa géewaay mbooloo laa nekk ñu ko xam sax bëriwul. xam nga mooy bi président Sylla jiite. président Sylla waaw les papaal moo ko yor président Sylla waaw xam nga mais affaire bi du si ay mbëru mag du si ay écurie mag si gëm-gëm la rek man jàpp naa Balla Gaye fu mu yëg école Balla Gaye man mën naa fa yóbbu géewaay mbooloo te ñoom Aliou Seye gars yi yeneen mbëri mën nañ ko fa yóbbu. waaye ñàkkul it track daal di am ndaxte. gis nga fugg bi man fugg bi Pape Ndoye doon gis nga Pape Ndoye lu mu doon tawee kër. mooy lu ma la wax rek mbir boo si yàggee xam si dara. ñun lam nañ cee yàgg. amaana duñ mag tamit te ñu ni ànd nañ cee yàgg waaw moo tax xam nga rek ragal ñu dara. Pape Ndoye amul lu doon ragal ci moom parce que tamit ku doon yaakaar roi des arènes. waaw Pape Ndoye kon waaw moo doo ko xool. parce que ñun yaakaar nañ doon roi des arènes te laam ñu si kanam ñoo gën a sax fuuf.
kon ñun raguñu dara gën a métti ñun tàpp ñu dara waaw. mais bala ñuy terminer aussi gis nga combat dégg nga combat bi taxaw de pour le 26 juillet. combat Modou Lo Ama Baldé dégg nga ko lay tëgg. waaw combat bu neex la te day dellu si làmb. combat bu neex la te day dellu si làmb. jàngat nga ci am anti diggante ñaari mbëri diggante Ama Baldé ak Modou Lo parce que yow mën nga juger parce que yow Guédiawaye nga nekk. kee nekk Pikine kee nekk Parcelles. waaw làmb yooyu moom làmb ju neex la Ama mën na daan Modou Lo mën na daan mais man bu ma doon Ama Baldé man maa nekk xarit maa bëgg waaw man te Ama sax moom loolu moo koy conseillé wax naa loolu lay def day dox si kawam mais Modou Lo tamit daanoon làmb la. dox ci kaw Modou Lo ndax wóor na. waaw Ama xam nga ne yow loolu moom ragalul loolu mais Modou Lo tamit daanaan la dox si kawam tamit nga si jëlee musiba. ah Modou Lo ndax dox ci kaw wóor na maa jigéen. waaw Modou Lo de loxoom boobu muy kor ak droitam boobu. en tout cas képp kuy dox ci moom daal di ñëw. na nga xool say bët bu baax a baax a baax ba xam yow yegsi nga wala yegsee goo. laamu ju neex daal en tout cas combat la boo xamante ne nii waa Parcelles ñu ngi koy xaar waa Pikine tam ñu ngi koy xaar ak képp koo xamante ne nii rek amateur làmb nga ndax combat bi naxta yomb comme ni ñuy wax rek li Lac de Guiers wax ak kii nga xamante ne nii moo di Balla Gaye ñu ngi wax ne combat VIP yi dañu gëj a am lu raar la moo tax ñuy sàkku rek ngir combat boobu mu jaar si yoon ba képp koo xamante ne nii rek amateur làmb nga daal di ci am contentement bu baax a baax ci boobule combat ki nga xamante ne nii moo di Luc Nicolaï daal di koy tëgg. waaye Luc Nicolaï tëgg ko mais aussi xam nga ne am na combat boo xam ñu koy romadaat ci suuf. daf nga war ngeen a d'accord. Boy Niang. Boy Niang Balla Gaye. waaw yaa ko eggale yaa ko waxal sa bopp de. alors lamb ju neex la. lamb ju neex la. waaw yéen waa Guédiawaye d'accord ngeen. yàgg na kenn du Balla Gaye. c'est le meilleur. waaw waaye kenn du Boy Niang. waaw Boy Niang champion la. Balla Gaye mooy ndaanaan waaw kenn du Balla Gaye. mais Lac de Guiers 2. keroog maa ngi toog ak Tapha Tine mais Tapha Tine nee na ma moom bu ma joxee Lac de Guiers 2 sax moom xam naa ne combat boobu daal mu ngi ci bopp bi. xam nga ñoo bëri woon. Tapha Tine amul jom de. dañoo bëri woon de te Tapha Tine mi ma gis wuute nag Tapha Tine booba jamono. Tapha Tine bu ko la réer jaay moo xam lépp dëgg la. mu xam yoon newul sax si la. waaye nag affaire bi nag du tout le temps rek ngay nekk ci niveau bi nga nekk parce que tamit ku nekk yaa ngi liggéey di xaar loo xamante ne nii lu bees la luy ñëw ci yow parce que doo toog fi nga toog rek ne diw mi mënaluma ko mën naa ko dinaa ko doon parce que ku nekk ak li ngay ñëwee. mais la dëgg moom instant bi mu ngi tërëng ngi entraîné normal. waaw gëm naa ne bu ñu doon bëri fii ba suba la dëgg koy daan. Lac de Guiers Gris Bordeaux Lac de Guiers Tapha Tine. Lac de Guiers Gris Bordeaux Lac de Guiers Tapha Tine. Lac de Guiers. ah waaw. Lac de Guiers Gris Bordeaux. waaw Gris Bordeaux ñëwul Lac de Guiers. ah lu tax nga wax loolu. waaye Gris Bordeaux depuis 2009 ba léegi Lac de Guiers mi ngi koy laaj na nga ko bëree ak moom. ah kon dafa pareegul xanaa. da ko ñemewul nit ki boo ko ñëwul doo bëree ak moom. Gris Bordeaux kay gisuma ko mu ragal. Gris Bordeaux ñëwul Lac de Guiers. bu ko ñëwee depuis 2009 ba léegi nii. kooku mooy tigre de taxal ko na. mais tamit kii di Abass Ndoye moom naka àdduna wax ne Gris Bordeaux war na mën a am ki nga xamante ne ni moo di B52 bu Mbour muy Bombardier moom nag combat boobu noonu wax na ci lu am solo waaye nag dañuy déglu promoteurs yi rek lu ci mënti am rek ñoom daañu ci déglu daal promoteurs yi daal lu ci mënti am ndax xam naa ne li ñu desee ci waxtu yu bariwul xam naa ne lan ngay tàggatoo Jackson. waaw père dinañ sant rek bu baax di tàggatoo waat ngeen xam nga wax làmb dafa metti te ñun ay tout tànk nañ xam nga nit tamit balaa muy mën dara dañ koy jàppale fii ku mën a leen la jàppale mu man waaw di sant suñu gars yi bu baax ñoom am daa jaay laadu mi ndax man ndax combat bi sama xarit bu ne lu am rek jaay ko ndax làmb ji xam nga pour am ndam ñoom Baba ñoom Laa Diop ñoom Sadio ñoom Abdou Koli xam nga ñoom moo faaya sama maman Aminata Ñaa xam nga Papa Mama Fall xam nga sama gars yi ñoom waa Diamaguène waa Boune waa Guédiawaye waa Rue 15 xam nga Pape mu Ndaw ba ma sañcee lii nii lu rafet lii may ma ko. Pape mu Ndaw moom lay ma xaas ni ma jëndal daal waaw di ko bigee bu baax di wax yàlla loxo bi yàgg. sama gars yi ñoom Araba Niang ñoom Alou xam nga di sant bu baax Moussa Boy Colobane di sant suma mag bu baax Jaaji Boy ak Mor ñooy suma lépp Jaaji ak Mor bu méttee ñoom la bu neexee ñoom la xool ñu làmb xool ñu dara. waaw ñoom ñoo yar suma lépp jaay ak Mor maa leen di sant bu baax a baax Moussa Boy Colobane maa ngi koy sant bu baax a baax di sant suma gars yi ma jàppale si combat bi nag comme entraînement ñëpp rek ñoom Lac Rose waaw ñoom am Zin xam nga ñoom Elton ñoom Issa Tania ñoom Reenu Guy gars yi sonn na sant suma waa gaale bu baax a baax suma secrétaire bi caatu maire bi Mame Sey xam nga ñoom Thiago xam nga sama jarawat ñoom Soda xam nga ñoom Anta xam nga ñoom Deyse ñoom Fassé di sant ñëpp di sant suma jigéen bu baax Astou Diop waaw moom may toog ceeb bi neex yëpp xam nga Astou Diop maa ngi bëgg Astou Diop bu buun
ama Alsaan si Cambérène Alsaan si maa ngay bëgg bu baax papa nag Séeri Eva papa maa ngay bëgg bu baax wax xam ne sama waara sama lonko mais maa jigéen yow nga looy tàggatoo. waaw faaw jël seen wàll loolu seen cër la. waaye di jaajëfal képp koo xamante ne ni rek yaa ngi jàkkaarloo woon ak ñun di ñu seetaan di la jaajëfal bu baax a baax Ousmane ak ki nga xamante ni moo di suñu invité tey bi di jaajëfal ñi fare woon ci machine bi di leen jox dig daje ba suba rek Ousmane. yow tam ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal aussi Jackson Junior di jaajëfal aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi di gërëm bu baax Rasoul Sow Rasoul ñu ngi koy gërëm bu baax ci réalisation bi ànd ak Mouhamed Ndiaye di gërëm bu baax tamit Ousmane Seck ci son bi Yaya la Joola de luxe de la maison ñu koy gërëm bu baax moom tamit ci li nga xam ne mooy régie bi Abdou Fall Diop le professeur des cameraman lamb du Sénégal ñu koy gërëm di ko ñaanal yàlla di ñaanal yàlla Moustapha Ndiaye tamit mi nga xam ne mi ngi foofu ci marché central bu Poisson ak Adja Siga Diagne ñu koy ñaanal yàlla bu baax di ñaanal yàlla képp koo xam ne jaa ngi jàkkaarloog junni seetaan RDV alhamdulillah